salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 220 ans xam nañu li nga xam ne mooy date bi Sénégal war a jouer match bu njëkk ci préparation mondial bi maanaam match xaritoo yi nga xam ne war nañu koo amal mu dox nag suñu digganteeg Bolivie nga xam ne mooy match bi nga xam ne moom la ñu mujjee fixé match boobu de la ñuy njëkk a football le 24 septembre bii ñu dëkkmal comme ni ko kayiti xibaar daal di biralee. fédération bu Bolivie ñoo daal di biral li nga xamante ne mooy information bi ñoom ñoo ko publier comme ñun suñu fédération yi ñoom dañuy xam seen i information téye ko ci seen i biir toujours ñoom dañuy xaar ba dernière minute ñuy soog a joxe information yi waaye nag toujours ñun suñu taskati xibaar yi am nañu xarañteef gu toll nii bépp information boo xam ne ni dégg nga maam sénégalais dañu koy daf leen yitteel dinañu defi pexe ba dal di koy génnee bu ngeen xoolee match bi nga xam ne Sénégal doon na ko jouer suñu digganteeg Rwanda sax match la woon boo xam ne information bi ñu ngi ko jëlee woon ci page fédération bu Rwanda ndax ñoom ñoo publier woon li nga xamante ne mooy datu match bi ak kañ lañ ko war a football wala fan lañ koy footballé bi itam même chose la ndax li nga xamante ne ñooy fédération bi Sénégal bi ñoom joxewuñ li nga xamante ne mooy information bi mais fédération bolivienne ñoo dal di publier info yi le 24 septembre nee na ci la ñuy football seen diggante ak Sénégal match bi ñu war koo footballé foofu la ci Autriche voilà ci Europe lay doon. kon boobu mooy benn match bi nga xam ne xam nañu li nga xamante ne mooy date bi mu des beneen bi nga xam ne Sénégal war na koo joué suñu digganteeg Iran nga xamante ni sax boobu mooy njëlbeenu match bi nga xamante ne moom lañ njëkkoon a fixé ko la kon loolu leer na Sénégal Bolivie le 24 septembre foofu la ci Autriche mooy njëlbeenu jogante ngir waajal li nga xamante ne mooy mondial boobule. ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye moom nag yi xibaar dañoo biral tey ji ne Porto ak Sporting Club Portugal bokk na ci ñaari club yi nga xam ne jamono bi dégg nga maam teg nañu ko gët ngir daal di koy signé xam nga yéen a ngi doon dégg ay jamono ci ginnaaw ñu ne Everton ak Gana Gueye am nañu déggoo loolu sax dara yàqoogu ci waaye mbir mi fi mu taggatémbe ba fii ñuy waxee mooy Paris Saint-Germain gi nga xam ne dañoo lànk ba tëdd ca naajoo ne dañu libéré Gana Gueye ngir mu dem signé ji ca Everton ndax ne nañu ay koppar lañ ciy xaar ndax ba Gana Gueye xam ngeen ne li des ci contrat bi matul sax at léegi voilà lu manqué at moo des ci contrat bi léegi nag Paris Saint-Germain ne lu mu néew ne bu dee as weccet dañii di Everton dinañ leen ko jox waaye duñu libéré kii di Gana Gueye mu dem loolu mooy li nga xam ne moo tax ba fii ñuy waxee nii Gana Gueye mënagul signé ak Everton ndax Everton ñoom itam ñu ngi xaar ñii di Paris Saint-Germain daal di koy libéré léegi nag ci kaw loolu ñaari club a ngi nii yoo xam ne bëgg nañu ko muy Porto ak Sporting Club Portugal Porto moom duñu leen ko wax équipe bu mag la boo xamante ni mën nañoo wax dañuy joué ci sax ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions Porto googu la day équipe bu baax la bu dee kii di Gana Gueye dem na foofu yaakaar naa dina nekk lu am solo voilà ak Sporting Club Portugal muy Sporting gi nga xam ne ancien club bu Cristiano Ronaldo la wala sax Bruno Fernandes bu Manchester United foofu la jógee équipe la moom it bu mag foofu la ca Portugal yaakaar naa ne ñaari équipe yi bu dee Gana Gueye mënul dem ci Everton bépp bu mu ci dem tey football yaakaar naa dina nekk loo xam ne dina am solo lool ci ñun ak sax ci moom bi nga xam ne bokk na ci suñu joueur cadre yi war a dem ci mondial bi voilà kon loolu mooy information bi ñaari club bu Portugal yooyu nga xam ne kenn séentuwulee woon fenn ñoo dal di xëy rek fël wane li nga xamante ne mooy seeni bëgg-bëgg ci kii di Idrissa Gana Gueye Manchester United ñoom dañoo bëgg a teg lu toll ci 30 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso nekk joueur boo xamante ni kat temps yi moom gis nañu ne daanaka Ancelotti li mu koy utiliser bariwul temps de jeu moom manqué na ko bu baax a baax waaye li koy di xibaar yi biral mooy Ancelotti nee na day compter ci moom kii di Marco Asensio voilà Marco Asensio bi nga xam ne gis nañu ne temps de jeu temps yi dafa limité Man United pare nañoo teg lu toll ci fanweeri millions ngir dal di koy signé bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi Man United googulee ba tey ñu ngi ci Anthony donte ne mbir mu sotteegul ba fii ñuy waxee Anthony nag nekk joueur boo xam ne tàmbali nay dund jafe-jafe ak Ajax googu mu nekk ndax que li kayiti xibaar yi biral mooy maanaam fan yi nga xam ne wuutee na ko entraînement yi dañu ko doon dagg xaalis bu bëree bëri ndekete nee nañu 50 000 € la ñu ko doon dagg bés bu dee maanaam bés boo xam ne absenté na entraînement rek kii di Anthony dina ñëw dagg xaalisam lu toll ci 50 000 € loolu nag nekk loo xam ne lu metti la ci moom moo tax diggi démb ne nañ dem na entraîné ji voilà waaye nag nekkul loo xam ne daf ko def ci coobareem wala ci bëgg-bëggam waaye daal koppar yooyu nga xam ne ñoo ngi ko koy dagg te xaalis bi di bëgg a bëri moo tax mu daal di dem li nga xam ne def li nga xamante ne mooy tàggatu yi waaye bëgg-bëggam yëpp nee nañu mooy génn foofu la ci Ajax dem ca Manchester United Ajax nag dañoo rejeté woon 80 millions d'euros yi nga xam ne United tegoon na ko ci taabal ji waaye Manchester United kayiti xibaar bi la ne dina defaat offre bu toll ci 100 millions d'euros ngir coow li jàll di jeex takk offre boobu nag moom la ñu tegagul ci taabal ji moo tax ba fii ñuy waxee kii di Anthony dégg nga continuer di xaar ak ñi di waa Ajax waaye jàpp nañu ne bés bu Manchester submité li nga xamante ne mooy 100 millions d'euros yooyu de lii di transfert boobule moom dinañ ko wan gannaaw kon lépp lu ci bees dinañ ci dellu siwaat continuer leen di suivre Sen Sport 220 ans the best sport.